suñu les contes de chez nous. benn paala woon nag après mu am ay doom yi nag dañoo mën a lekk bay bëgg de après benn bis ñu daal di toog añ maa ne doom ji tey doo fi añee doom ji daal di génn di jooy nag dem bitigu naar ba nekk fa di jooy naa ma daanaka yow xale bi lan la mu daan ne ko sama papa moom génne mu daan ne ko loo defa mu génne la mu daan ne ko nee na tey duma fa añee maa ne ko non garaawul toog a xaaral léegi sama añ ñëw nga añ si mu daal ne ko mu daal toog xaar après añ bi ñëw nag ñu daal après mu daal raxasu am loxo bu ndaw ak loxo bu mu gànde après xale bi raxas loxo bu ndaw bi di lekk nang naa daan ne ko yow doo añ ni ngay añee mu naan ne ko maa génne loxo boobu dugal raxas loxo bu mu gànde bi daay dank benn dank rek ñu gis taat bool bi naa bi daan ne ko doomu xeej lii moo tax seen papa génne kër